لا إله إلا الله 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 bismillahi rahmaani rahim jërëjëfe Serigne Touba jaarama ma Cheikh Ibrahima Fall asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu mbokk yi ñuy seetaan ci réew mi ak bitim réew ci ay bërëb yu fasantikoo ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu àq te di leen baal àq di leen xamal ne nag ñoo ngi fii ci Daaru Minaan tey jii di alxemes juróom-benn fan ci weeru juillet atum 2023 ci ndigalu li nga xam ne ni bàyyeekoo na ci Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké jëwriñi Xadim Rasoul jëm ci Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda jëwriñi maam Cheikh Ibrahima Fall ndigal nag du leen lu dul bisub zikru la boo xam ne nii sëriñ bi ni mu ko defee woon daaw jéeg noonu la ko yeesalaat ren ji mu nekk bis boo xam ne nii lu tollook fukki waxtu ak ñaar dañu fas yéene saxal baatub laa ilaha illallah baatub laa ilaha illallah nag bu ñu ko déggee ci zikr xel yëpp day daal di dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall loolu moo tax nag xam ngeen ne bi juróom-ñetti waxtu jotee ci suba gi ci lañ ko daal di tàmbali ci biir ci ay sàppe yu fasantikoo waaye li ci gën a yéeme benn sàppe dong la doon maanaam benn yenn dëbbekat dong la doon waaye fu nit nekk ci sàppe ci biir kër gi ba li wër jumaay ji ci ñoom ngay daal di jokku mu nekk liggéey bu am solo boo xam ne ni lan mooy ñaareelu yoon bi sëriñ bi daal di koy sant ñi nga xam ne ñoo di Baay Faal yi loolu moo tax nag ci ndigalu xalif bi mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yi teew nañu fasantikoo ci ay wuntu kër yu yaatu yaatu ak cheikh si ñi ñëw jàpp ci liggéey bi ñi nekk ci zikr bi ñi nekk ci bernde yi ñi nekk ci kaaraanga gi loolu lépp nag ñu koy dund fii ci Touba Daaru Minaan mu war a dem nag ba juróom-ñetti waxtu ci ngoon gi mu nekk liggéey bu am solo boo xam ne nii ngeen ko gisee nii ci buntu kër bi ci biir kër gi mu ngi fees dell kilifa yi ñu ngi ci biir Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu ngi ci biir waaye liggéey bi itam ñu nos ko nos bu am solo boo xam ne nii ci wàllum xarala ak tas xabaar mbooleem jumtukaay yi nga xam ne nii góor yàlla yi yëngu ci yoonu murit te nekk ci wàllum communication multimédia andi nañ seen i jumtukaay andi nañ seen xam-xam andi nañ seen i jëmm ngir fas yéenee boole seen bopp def ko benn liggéey bi yaatu ndax loolu mooy sabab loolu mooy junj loolu mooy yéene loolu mooy ndigalu Sëriñ Mountakha mboole murit yi doon benn ci lépp luñ mën a doon ndax tool bi benn la muy toolub Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye kenn mënta liggéeyal Serigne Touba nag te jaaroo ko ci bunt bi maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina loolu tax na nag tey jii ñu fas yéenee ànd ak yéen fii ci Touba Daaru Minaan lépp lu fi nekk rek ci ab liggéey aju ci ndigalu tëdd li ñun ànd ci ak yéen di ñaan daje ci ak ngërëmal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall jàmbaaram ja لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ak ñun di ñu seetaane ci barab bu tedd bii nag nga xam ne moo di kër Cheikh Mouhamadoul Bachir ibnu Serigne Touba Khadim Rasoul waaye ci bis bi nga xam ne moom la murid sadix bu mag ba di Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na ko fi sun borom gën a yàggal te gën a doole ak wéram woote muy bisub tudd yàlla muy ñaareelu bis boo xam ne woote na ko muy bëccëg boo xam ne delluwaat ci yàlla rek amul keneen kun ci boole laa ilaha illallah mooy amul benn buur bu yeyoo jaamu bu dul sun borom subhanahu wa taala loolu nag mooy dëgg-dëggi tawhid waaye mooy dëgg-dëggi wéetal yàlla mooy l'islam daal li ci dugal doomu aadama mooy laa ilaha illallah mu woote nag woote ko ci jàmbaar ju mag ja nga xamante ni bii kàddoom li ci daan génne moo di baatub laa ilaha illallah ay cëram lan daan def mooy liggéeyal Seexul Xadim mu di maam Cheikh Ibrahima Fall babul muridin ca wala sikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnahun alquran nee na aw làmmiñ amul lu ciy génn lu gën a màgg baatub laa ilaha illallah Cheikh Mouhamadoul Mountakha woote ko nag ci jamono joo xam ne nag jamono ju naqaree waxe la wala jamono ju naqaree woote ku ne xam ne adduna lëj ne fi mu ne mbon gi tisaaroo na xel yi jaxasoo nañ lépp yàqu na waaye Cheikh Mouhamadoul Mountakha ne loolu boo amee nañ delluwaat ci yàlla borom bi subhanahu wa taala amul kenn koo xam ne dana ko tàllal loxoom di ko ñaan kudut sunu borom subhanahu wa taala waaye jaarale ko ci sangam ba di Seexuna Ahmadul Xadim te loolu la sëñ Tuubaa waxoon sama loxo du ma ko tàllal di ko jëmee ci koo xam ne da ngay wopp di faatu wala ngay wér di wéradi su ma dee tàllal loxo sama borom rek laa koy tàllal moo tax bi jamono lëjee Cheikh Mouhamadoul Mountakha ne dara mënuñoo delloo si waat lu dul delluwaat ci yàlla te delluwaat ci yàlla mooy seeral ko nguuram gi seeral ko màggam gi seeral ko wéetam gi ci baatub laa ilaha illallah mu woote ko tey jii ñu ànd nag ak Baye Fall Mbacké di Serigne Cheikh mu Cheikh Abdou Latif Mbacké moom Mamor Diarra borom saam waaye di yàlla xër ko ci ak Baye Fall saf ko ci lool muy dox diggante Serigne bi ak Baye Fall yi tey jii mu toog ci mbaar mi jàkkaarloo ak Baye Fall yi ñuy tudd yàlla Cheikh Mouhamadoul Mountakha ne ci biir ñu maas a déglu Serigne Cheikh ci bis bi nga xam ne bisub wéetal yàlla la
bis la boo xam ne kenn bokku ci kurut borom bi subhanahu wa taala te boo doon wër adduna ba mu daj amul benn bis bu gën a màgg bis bi burut arafa rek ngay taxaw ñëpp seenam xel dem ci yàlla waaye bu ko ñaareele rek mooy bis bi Cheikh Mahamadul Muntaxa woote waat tey jii ci alxamis. man ñeenti baat daa am lu may wax ñeenti baat yi sëñ bi wax ne ku ñëw na ko fas ci bis bi balaa def dara nañ fas saa su may wax ku ma wax loolaa lay waxaat sëñ bi nee na ku ñëw da ngay nañ fas sant yàlla sunu borom ñaan ko ak yërmandeem ak njëgalam ñaan ko mu def jàmm ci réew mi ñaan ko ndoxam jàmm ñaan ko nawet barkeel yooyu la wax ne ku ñëw na nga ko fas na ko ñëpp ñaan na ci ñëpp yenn man nag loolu rek laa am na muy wax nañ sant yàlla ñaan ko njëgal ak yërmande ñaan ko mu def jàmm ci réew mi ñaan ko ndoxam jàmm ñaan ko nawet barkeel yaakaar naa ne mbokk yi bu fekkee ne loolu ñun ñëpp maase nañ fas ko te sellal suñuy xol adduna bépp mën naa am jàmm ndax yàlla moom li mu bëgg mooy ku ko bàkk kañ ko waaye ku ko sant ndax la in shakartum la azidannakum da koo waat ne du ma dañ ji mukk di dolli koo xam ne mi ngi may sant kon sant yàlla lay doon waaye te ñaan ko ak njëggal ndax lépp loo xam ne am na ci adduna rek bakkaar bu bari moo koy waral te kenn naatable na fi ne bakkaar yi bari na ndox mi ko mën a raxas nag mooy yendoo tudd yàlla ñaq woowu ci génn mën a raxas bakkaar yëpp kon ñaan ko njëggal ak yërmandeem ñëw waaye nag jàmm am ci réew mi foo xam ne jàmm amu fa boo fa demee doo fa yàgg kon baatu jàmm mooy li ëpp solo waaye nag mu ñaan ko nag ndox mu teel te barkeel nawet bu àgg te bañ a coos yaakaar naa ne loolu mooy defar adduna mooy defar alaxira kon sëñ Assane yéen ñi nga xam ne yéen a ngi jàkkaarloog ñun dañu seetaan lii mooy kaddu yi bàyyi ko ci Serigne Cheikh te it baax na ci nag ku ko dégg nga di ko fas ndax ginnaaw sëñ bi nee na nañ fas loolu ku dugg ci kër gi rek da ngaa war a fas loolu maanaam ñëw fii takk sak laxasaay di wër di laa ilaha illallah mën ngaa yor su kurus rek di wax laa ilaha illallah ñoo yem ndax nag tudd yàlla rek la woote mën ngaa nekk Allemagne mën ngaa nekk Italie mën ngaa nekk Espagne mën ngaa nekk Amérique foo nekk rek yoral sa kurus di wéetal yàlla ci baatub laa ilaha illallah fu mu daanoo nga jëlaat ko ba ni ko sëñ bi bëggee muy 12 heures de temps yoo xam ne yàlla dana xam ne màggaluñ kenn ku dut moom wooteeluñ kenn ku dut moom jaamuwuñ kenn ku dut moom kon lii moo amee fii ci dëkk bu tedd bi di Touba Maroussa waaye amee ci kër Cheikh Mahamadoul Bachir waaye amee nag ci teewaayu Cheikh Mahamadoul Mountakha yàlla na ko fi seen borom gën a yàggal gën a dolli ak wéram di barakat Cheikhuna Ahmadoul Khadim wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ci bundu kër sëñ Mbacke Fall te sëñ Ngunda Fall xalifa Cheikh Bassirou Fall alxuraan teewal leen fi di kilifa kër gi di jëwriñu kër gi ñu fas yéene waxtaan ak moom ci lu jëm ci bis bi ci ni ñu ko gisee ci dayo bis bi ak nan lañ ko waajalee ba yegg si fii sëñ bi ñu ngi siyaar bu baax a baax Fall Ndiaga. ñu ngi lay doole siyaar ñaan suñu borom defal ñu ndam yu yaatu. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi tàmbalee nuyoo bi ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha te ñaan suñu borom bàyyi ko mu yàgg fi lool ba naal yëpp mu àggale ko te ànd ko murid yëpp. sant yi ci liggéey bi nga xam ne dañu koy liggéeyloo noo ngi sant bu baax sant yi Cheikh moom mu indi Modou Mbenda mi nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ak njaboot gépp rek te xamal ne suñu xol seet na baax suñu xel gën naa dal ndax ab Baye Fall moom lii rek lii nu suñ Muntaxaa di liggéeyloo kat moom mooy sunu lépp ñun ci ndigal ci la ñuy amee lépp ci la ñuy roote lu ñu am ci lañ koy amee waaye lu ñu amit ci jëfe ndigal ak bàyyi ay tere ci lañ koy am waaye lu ñuy ñàkke ci ñàkk ko jëfe rek ci lañ koy ñàkke kon ñoo ngi sant Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne fàttiwul loolu ba wëlbati ko waat waxtu wu ne mu ànd koog noonu kon ñoo ngi sant baax di sant it bokki taalibe bi ak njabootu Cheikh Ibra Fall gépp nag lëkkale sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi tey ñu gis leen ci bis bi ñu bëgg a xam taxawaay bi ak soñe yi lépp rek aju ci ndigal lu tëdd li leen. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu waaye mën a toll di ñu seetaan wala nga ñuy diglu ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara baax a baax a baax di sant baax ci laaj bi nga laaj Jazboul Mouride moom kuréel la boo xam ne sëti maam Cheikh Ibra Fall yi la lëkkale mboolem sëti maam Cheikh Ibra Fall yi ak sëti Serigne Saliou Fall yi ak njabootu Cheikh Ibra Fall gépp nag ñoom la lëkkale ngir li liggéeyal Cheikh Ibra ci biir kër gi bu mbir yi mel nii amee nag xew-xew yu mel ni yii muy ndigal lu mel ni lii ñoom it sëriñ bi da leen jox ndigal ñu nekk ci kanam taxawal ko fépp foo xam te ni bii dafaa war a taxaw ngir organiser ko ba organisation bi mel na mu war a mel loolu mooy seen taxawaay boobu ba tey nag bi sëñ bi joxee ndigal li ba tey ñoom ñu ngi def ay réunion ci wàllu gépp nag ngir bëgg bis bi jàkk ba mel ni ko sëriñ Amdi Fall bëggee te ni ko sëriñ Amdi bëggee nag mooy ni ko sëriñ Muntaxa bëggee ñun ay soldaare sëriñ Amdi Fall lañu
ci lépp loo xam te ne bii ndigal la lu jóge ci kër Serigne Touba ñëw ci kër Cheikh Ibra Fall dañuy daal di taxaw futtee ko taxaw ngir liggéey ba mel na nga xam te ni noonu la ko Serigne Touba bëggee loolu rek mooy taxawaay bi. boobu ba tey nag njaboot gaa ngi ci liggéey bi ñu ngi ci biir barab bi fenn fu ci ne ay membre nga fa taxaw di saytu liggéey bi ngir mu ñoŋ dara bañ cee dugg lu bokkut ak li Serigne bi bëgg lépp sell turu yàlla wu set wu leer nañ wu bégal Serigne bi. loolu mooy seen taxawaay lépp lu ci nar a rax nag lu bokkut ak loola ñu fexe ba gàntal loola loolu mooy seen taxawaay ci gépp fànn ci xeeti xéewal yeeg naan ak lekk ak lépp luy tax doomu aadama yi seen nekkuwaay fii mën a ñoŋ ñoom ñu ngi ci biir loola di ko saytu bu baax a baax lépp luy sécurité itam luy tax nit ñi seen kaaraange mën a ñoŋ fii ci barab bi loolu it ña nga ci biir lépp luy sécurité wàllu kilifa yi itam nga xam te ni ñooy déplacé wu ci kër yi di ñëw ci barab bi ñoom it ña nga ci loola ngir war leen a gàttandu gunge leen ban àgg ci barab yéen war a dal ñu dal fa toog mën a teewlu liggéey bi ba mel na mor loolu daal mooy taxawaay bokk na ci bokk li ñu mën a leeral la gun ci taxawaay bi nga xam te ni moom mooy taxawaay Jazbul Murid. kon mën nañu ne matuwaay yëpp rek Jazbul Murid jël nañ ko waaye bis bi lëkkale ay taalibe ak i kilifa ku nekk di ñëw boo doon soññee ak a ñaaxe mbokki taalibe yi nga xam ne ni sañ nga leen soññ lan nga leen di wax ci bisub tey bi. waaw soññ bi moom kenn ku ci ne ci taalibe yi ku xas ba jébbalu ni Cheikh Ibra Fall nga yaakaar rek soññ nga sa bopp ndax sañoo mel benn melokaan bu dul meloo maam Cheikh Ibra Fall rawatina nag maam Cheikh Ibra Fall mu jóg jëm si kër Serigne Touba am na melo bu muy mel ndax dañu ni Cheikh Ibra bu musaan jàkkaarloog Serigne Touba day tëx gumba lu loole lépp cofeel gu metti gu mu amoon ci digganteem ak sangam bu tedd boobu moo ko waral ñun fii buñ fi toogee buñ fi taxawee ci ëttub Serigne Touba war nañ koo yëg ci sunu yaram ci sunuy cër war na koo yëg sunuy xol war na koo yëg dara luñ naan ab Baye Fall waru ko woon a def wala waru ko woon a wax fii ci kër Serigne Touba warut a bàyyi ko ci benn taalibe kenn ku ci ne war ngaa jël say matukaay bu baax a baax a baax ci sa col ci sa doxin ci sa waxin ci sa bépp comportement ba méngale sa bopp ak Cheikh Ibra Fall ci xemmeem teef gi Serigne Touba mii fi nekk tey am ci Cheikh Ibra ba tax mu woo ko di ko taxawuloo bis bi xemmeem teef boobu na ko Serigne bi gis ci yow loolu mooy sañ-sañu bépp taalibe mooy sañ-sañu bépp soppe boo xam ne da ngaa sopp Cheikh Ibra Fall jëm si fii tey loolu rek la ñuy soññee dañoo bëgg képp kuy ñëw na nga jël matukaay boobu melaw Cheikh Ibra Fall buy ñëw ci kër Serigne Touba na nga ko mel loolu rek la fii teewoo kii woote tey di Serigne Touba loolu rek la fi teewoo dafa bëgg Cheikh Ibra sopp ko ngir melokaan ba mel kon nag ñun ñi nga xam te ñoo yaakaar Cheikh Ibra di ko roy di dund ci moom nañu indi loolu ci kanamu Serigne Mountakha ba mu doy sëkk ba li muy yëg ci Cheikh Ibra bu ko xoolee ci ñun gis ko ci. La ilaha illallah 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 ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte ànd ak yéen saa su nekk ci xitma bu demee nii tey ñoo ngi ci Daaru Minaan ci bisu zikrullah bi mel na ni tàmbali ngeen seen liggéey ndax mën ngaa dikkaat ak ñun ci teewaay bi liggéey bi ak lépp lu ci aju. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki julli di mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax a baax di leen ndokkeeli tamit ci bis bi nga xamante ne nii moom la ñu bokk ñun ñëpp muy bisu zikrullah bi nga xamante ne nii Cheikh Mouhamadul Mountakha da ko jagleel Cheikh Ibra jagleel koy tudd yàlla ñun nag waa ahlu liggéeyal Bamba ñu am benn taxawaay ci liggéeyu Cheikh Mouhamadul Mountakha bi mooy fépp fu mu woote ñu fas yéene ñëw def suñuy tànt waajal ay berne ngir séddaleel ko ganam ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo fi ñëw di ko wuyu si ba lu ñu soxlawoo rek ci lu jëm ci wàllum lu ñu war a xewloo ci wàllu ndékki wàllu añ wala wàllu reer wala ak naan moo xam muy ndox wala muy boisson wala muy café wala muy ataaya lépp rek ñu waajal ko ngir gan ñi mën cee bénéficier wu lépp ngir gën a mën a jekku liggéey Cheikh Mouhamadou Mountakha bi loolu moo waral bii yoon ñu ñëw def fi ñetti bâche boo xamante ne nii fi la ñuy waajalee togg yi ak boo xamante ne nii fa la ñuy séddalee ndox mi ak foo xamante ni tamit fa la ñuy séddalee berne yi
loolu yëpp ñi ngi ci dabu ngërëmul Cheikh Mouhamadul Mountakha ndax xam nañu bu baax ne ngërëmul Cheikh Mouhamadul Mountakha mooy ngërëmul Serigne Touba rek te lu ñun loolu rek moo ñu ñor. waaw mel ni tey gis nañu ne yéen a ngi waajal ndekki ndax mën nañoo xayma rek ci gàttal ñaata sandwich ngeen waajal rek ngir jox ko Baye Fall yi nga xam ne jamono yi ñu ngi ci zikr bi. waaw ci wàllum sandwich yi moom dañoo waajal 4000 pain yoo xamante ne ni dañ ko def ñaari pàcc sandwich su yàpp sandwich su ginaar lépp rek ngir maanaam fas yéene koo tàmbalee séddale léegi mu jëm midi 1h bu ñu demee ba 14h jot nag am na mbaxal mu ñuy waajal moo xamante ne nii dañ koy def ci ay barget di ko séddale par pot loolu yi tamit ñu fexe ba ñi nekk ci biir kër sëñ bi ak Baye Fall yi nga xamante ne nii ñoom ñooy zikkar di wër ñoom ñëpp aussi ñu mën cee xéewlu ndax xam nañ ne boo leen bëggee booleendoo ci benn bool wala dara dafay xaw a compliqué tuuti ci ñoom ak ni ñuy doxalee liggéey bi ñu xalaatoon ne kon lii moom mooy gën a pratique ñu ne woon nañ ko doxalee noonu waaw. kon liggéey bi mel na ni dafa ànd ak ay bernde ak lépp loo xam ne ni xeetu naan la moo xam lu sedd wala lu tàng. waaw liggéey bi moom noonu lañ koy defee saa su ne rek moo xam muy Poroxaan moo xam muy bis bu Cheikh Mouhamadou Mountakha woote rek danañ fexe ba lépp lu ajowoo ci wàllum café ataaya meew ndox mu sedd jus muy boisson ak lépp lu ñuy xewloo rek ñu di ko waajal ngir murid yi mën cee gis seen bopp waaw kay. yéen kàddu ngay tëjee rek ñu bàyyi leen ci liggéey ngeen continuer liggéey bi ñu daal di wéyal ci yeneen barab. waaw xanaa di santaat Serigne Touba rek di santaat Serigne Touba ak di santaat Serigne Touba ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mii nga xamante ne nii moom la ñu booleel wax dëgg yàlla liggéey bi mu yéegal ko niveau bu kawe kawe yaakaar naa la mu waxoon ca njëlbeenam nga ko dem ma dem ko demul ma dem yaakaar naa ci loolu la nekk ñun murid yi tamit ci loolu lañ ko wuyu si ngir bëgg rek mu am ndam ci liggéey bi te dina ci am ndam bu soobee yàlla ndax liggéey bi moom du laal suuf incha allahu rabbi fépp fu mu woote murid yi danañ jug xam leen ne ñun amuñu lu dul moom rek la ñuy topp lépp lu mu bëgg danañ ko def te ni mu ko bëggee rek noonu la koy amee incha allahu rabbi ndax ñun moom Serigne Touba rek lañ bëgg moom lañ gëm moom lañ yaakaar moom lañ doyloo ba tax na fépp fu mu nekk ña nga fa incha allahu rabbi jërëjëf tawfiq la ilaha illallah la ilaha illallah. bisimilah kon soxna si ñu ngi lay nuyu di la ziar fekk la tey ci bisum ndigal ngeen di xitma ndax mën nañu xam mbooloo mi di xitma ñan lan ak lan mooy seen taxawaay tey ci Daaru Minaan. waaw ñun ñooy waa kër sëñ Saliou Fall bu sëñ Modou Moustapha Fall moom Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina ñu ñëw nag ci bisu ndigal bi nga xamante ne nii moom la sëñ Mountakha woote jox ko Baye Fall yi ñu tàmbali ndigal gi daaw ñu def ko muy 24 heures ren ñu def ko 12 heures de temps lenn indiw ñu fi nag mooy njëriñ gi nga xamante ni sëñ Mountakha mi ngi koy wax ci Baye Fall gi te ñuy dund Baye Fall gi képp moo ñu fi indi ñu jaayante ci bis bi ngir am tawféex waaw. tey lan mooy seen liggéey fii. waaw joxe ay xéewal rek mooy suñu liggéey fii ni ko sëñ bi bëggee rek képp ku fi ñëw daal bëgguñu mu xiif bëgguñu mu mar bëgguñu mu manqué café bëgguñu mu manqué dara xitma daal moo ñu fi indi jëf jël googu Cheikh Ibrahima Fall di wax lu waay jëf yaay borom looloo ñu fi indi diggante jëf ak jël rek lañ nekk. bisub tey bi màgg lool lépp aju ci ndigal boo doon soññ mbokki taalibe yi ak sa gis-gis ak sa yëg-yëg ci bis bi lan nga nuy tënkal. bu ñu xamoon maanaam bis bi li muy jëriñ ak fi ko sëñ Mountakha Bachir teg kon bu wootee kenn du des ndax bis bi boo xoolee du Baye Fall yi rek a fi ñëw ku dul Baye Fall sax ñëw nga fi ndax mbir mee doy waar te yéeme bàkki Cheikhul Khadim bis bi dafa doon bisub yokkute doon bisub tawféex doon bisub ngëneel ci ñun waaw bisub àjjana daal lañ gu ñuy dund la ñun Baye Fall gi waaw bàkki Cheikhul Khadim jaajëf yaaram la ilaha illallah la ilaha illallah la